léegi nag soo leen demee ci kàbbar mooy li ñuy wax kàbbar day faral di wax ci téere yi kàbbaru armal ni allahu akbar ku ci dem ci alquran te noonu ñu ko waxee ci suratul Israa aaya ba ci mujj ginnaaw bi yàlla waxee na qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaa'ul husna wa la tajhar bi salaatika wa la tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila وتكن وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظلم وكبره تكبيرا أما فأنت مسؤول صوت مدبر وهو وربك فكبر xam ba tey yow da ngay gis ne yàlla jàngale na ko ci alquran nga xam ne kon allahu akbar lu suñu borom jàngale la ba tey tamit wàllu taxaw da ngay faral di dégg nit ñi di wax ci wax dafa am wuute ci li ñuy wax xabdu ak sabdu soo demee nag ci alquran ci sootu Baqara suñu borom bi muy jàngale di wax ne xaafidu ala salawaati wa salaati al wusta wa quumu lillahi xaanitiin wax nañ taxaw ñeel yàlla xam nga nit li ñu xam ci taxaw soo nit ki soo na ko taxawal li ñu ci xam muy li lañ xam ci taxaw waaye nag yàlla taxaw gi yemul rek taxaw leen ngir yàlla waaye taxaw gi da koo wutal melo fa am niñ koy defee wax na wa quumu lillahi xaanitiin na ngeen taxaw ñeel yàlla doon ay woy toroxlu nga xam ne dañuy taxaw taxawaayu toroxlu ma nit ñu nga def nii ne taxaw na su lii lañ xam ci taxaw waaye su fekkee nag taxaw bi ci boppam daa am melo te gis ñoo xam ne dañuy def nii léegi nit ñi waxoon nañ ko ci vidéo ba bi kenn ku ci na xool ci ñaari lan moo ci gën a doon torox ndax li ci ëpp solo mooy nit ki xoolal boppam ndax ñun ñi biñ màgg maam biñ juddoo ba toll niñ toll nii lañ daan juddoo waaye ginnaaw bi suñ borom bi mu dogalee sax am ñoo xam ne dañ doon wax ak ñoom ñu doon wax loola ginnaaw bi la suñ borom dogal lii leer na fii ci alquran ba ñooñu ñoom seen bopp waxoon nañ leen loolu nag yàlla taxaw gi am taxawin wa quumu lillahi waaye da see teg xaanitiin nga xam ne dañuy taxaw ñeen yàlla ci toroxlu doon ay ñoo xam ne dañuy toroxlu nga xam ne nii moo gën a doon toroxlu ñii nga xam ne borom lii lañu sant li ñuy sant wax nañ ko ku ko bañ ku ne lu mën fi xew la ma waxoon man vidéo bii ak la ko jiitu ku ko déglu man wàccoo na ak yow te sa borom it wàccoo na ak yow te vidéo ku ko déglu nga xam ne ëllëg doo am lay ndax suñ borom loolu kay jubluwaay bi ci yebal ay ndaw ngir nit ñi ëllëg ñu bañ a xam ngir nit ñi ëllëg ñu bañ a am lay naan ñun xamuñu woon wala yëguñu woon loolu amu ci de xamuñu woon wala yëguñu woon loolu amu ci lii daal lu mën fi xew képp koo xam ne suñ borom dewal na yow sa bopp nga déglu wax bii na nga xam ne suñ borom wàccoo na ak yow te ëllëg it doo am lay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar dellusiwaat ak yéen ci gaaral gi mbir yi sunu yonent bu xeewi bi di Cheikh Mbacke Sakho tax mu xeewi nag ndax moom moo doon woote ba mu yàgg mu bàyyi woote ga moom la yàlla yónni woon maanaam yónnent ga jeex te deewagul comme loolu nag maanaam lu bees la ci yonent maanaam daa am dat bu affaire bi yem am naa moom nag bu risaala ga jeexee lam mujj nekk mooy noonu lam daan woote di ko dajji ak di ko ŋàññi te mooy lam waxoon ne yàlla yabaloon na ko ba ne ku ko weddi sawaraa ngi lay xaar yooyu la mujj ne ku ko gëm sawaraa ngi lay xaar waaw ndax mbiri iblis la ay caaxaan la ay nangam ak nangam te démb da nga ne woon yàllaa la yebal moo la yónni moo la sant ka wax ko ku ko gëm àjjana ku ko wedd dem sawara tey nag loola ku ko gëm sawaraa ngi lay xaar loolu nag mësee su la gis yonent bu mel noonu yàlla yebal la ci ñaari mission gëm mbir mi ak di ko défendre ak beneen mission boo xam ne di ko weddi ak di ko ŋàññ tey nag ñi ngi war a toll ak moom ci julli gi carrément nam ko jullee ñu won leen ko
mooy vidéo bi ma dugal liñ ciy dajji tey nag benn mbir rek la mooy lu jëm ci wàllu taxawaay bi taxaw bi dalee ko ca kàbbar ba ci faatiha bi ba ci jàng balaa ñuy rukkoo diggante boobu la mu fa def te loola amu ci lenn lu am ci téere bi nag amu ci lenn lu am ci téere bi lu yàlla ne nañ ko defee nii comme moom nag li muy def lépp amul ci téere bi te moom téere bi la def ak sukkandikukaayam kon moom ñépp xam nañ ne ci tappale la ne ñépp xam nañ ne ci tappale la ne ñépp xam nañ ne itam la gën a nekk ay caaxaan ak i fen mooy tëral gim tëraloon ne yàllaa ko yebal te yebal gi sukkandikoo ci xadiis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ca la nekkee la mu ne ci la ko yàlla yebalee ak lépp muy doxal gëm lool sunna gëm xadiis ne ku ko gëm yaa nekk ci dëgg ci ndigalu yàlla paa ci ay xalaatam moom ci ndigalu yàlla ak li ko yàlla waxloo ak lim ko sant ak lim ko yebalee mooy mu dooleel alxuraan ak sunna la wone ne loola mu doon wax yëpp dara du ca dëgg nag mooy tey jii mooy wone la démb ga ndax ab yonent ay waxam du woroo saa su ay waxam di woroo waxul dëgg yàlla yónniwu ko nañ ko seet ci ñi wax ne yàlla leen yónni ñépp kan la ci ay waxam woroo kenn mooy waa ji ci ngay xam ne nag lam taxawoon démb ak lim taxaw tey lépp ay neen la dara du ci dëgg liñ doon wax démb ci masaani loolu leer na naññi te loolu rek mooy sukkandikukaayam benn baat du ab aaya de benn baat mooy sukkandikukaayam mu sukkandiku ci li diine ji wax lépp mu weddi ko ci benn baat boo xam ne yow doo expert ci luga maanaam jàngoo li ñu tudde làkkum arab nga xam ne baat bi foofa lañ ko mën a peese ji doon na ko bañ nag waaye léegi mi ngi ciy ñëw di wax baat bi jamu la wala boo delloo yenn dictionnaire yi loolu la ñuy wax wala nangam ak nangam kon xam na ne affaire bi téere bi réglewul baat bi lu muy firi lim bëggoon a gëmloo nit ñi te mooy alxuraan mooy firi boppam nga xam ne baat bi sax pour nga xam lu muy firi da ngay delluwaat ci biir alxuraan loola ay fen la kale na ko ci baat yu bëree bëri baat bii ci la bokk masaani amut fenn fu ko alxuraan firee fu alxuraan firee baatu masna amul fu alxuraan firee baatu masaani amul furaada rubaa fenn na ko alxuraan firiwul arab moom moo koy firi ndax làkkum arab la ca la wàcc masaani nag masna moom d'accord na ne du am jamu amul sens téeméeri mbir nga bëgg a indiwaat beneen jamu bi mënul ëpp téeméeri mbir la ñu xaaj ko ñaar ba téeméeri mat nga xam ne 50 ay kii lay doon léegi nag mu indi loo xam ne moom ci xalaati boppam képp la jóge mooy mas naa naam du am jamu waaye su fekkee ne mas naay loola ay mbir yu bari la te wuute dégg nga dañ koy jamu masaani mbir yu bari te wuute sax kenn mënu ko def ñaar li ñuy def ñaar ay mbir yu bokk kese lay doon mbir yu wuute daa mënta nekk ay ñaar mënoo fekk ay téeméeri nit ak i mbaam ak i xar nga ne dugg leen ñaar mooy lan ñaari nit par ñaari nit wala ñaari xar par ñaari xar kooku ay xar ñooy dugg ñaar wala ay nit ñooy dugg ñaar waaye mënoo fekk ay nit ak i xar ak i béy nga ne yéen ñëpp dugg leen ñaar kan ak kanay ànd man ak béy wi ñaar mooy yéen nit ñi dugg leen
kon lim doon wax naan ay mbir yu pàcc yu wuute su boobaa dañ koy jamu waaye bu fekkee lépp benn mbir la masna rek la ñuy wax masna sax ci lu bokk rek lañ koy wax yi bokk la ñuy wax loolu yi bokk la ñuy xaaj par ñaar loolu moo am ci alxuraan itam alxuraan musul boole ñaari ay mbir yoo xam ne dafa bokkut mu kii ko fankihu maa taaba lakum minan nisaa'i jigéen ñi aba jigéen waxuñ ngeen takk jigéen a góor de jigéen ñi ci biir jigéen ñi nag ñaar waaye mënoo jël am xar boole ko jigéen pour ñu def ñaar ay jigéen ñi nag ñaar ñeent nanga na uli ajnihatin ay laaf la ñuy am ay laaf yi nag moom la ñuy partagé waaye mënoo boole ay bopp ak i laaf an taqumu lillahi yéen nit ñi ngeen ñëw masna yéen ñëpp da ngeen ñëw jëm ci yàlla furaada yi bokk moom la ñuy def masna kenn mënu ko def sax ci ay mbir yu wuute moo tax yonent bi na julli guddi masna maanaam ay rakka yi du wuute rakka la léegi nag par ñaar mënuñu ko def ci lu bokkul mu ne comme affaire dafa bokkul taxaw ak kii ak toog ak sujjóot ak xomalan dégg nga liñ bokkul moo tax dañ koy jam loolu amut kenn mës ta jam yu bokkul waaw nga xam ne li muy wax dara la ci xamut benn baat képp moo tax mu changé diineem ji moom mënatul dem jàkka mënatul julli ñetti rakka mënatul julli ñeenti rakka te benn baat a ko waral te baat bi daa jàpp ne nangam lay firi te fekk firiwu ko kese nga sànku ci yow fii nag fi la toroxtaa ngi mën a yem yudillu bihi kathiran yàlla wax na ne dinaa réeral ci alquran kathiran ñu bëri danañ ci sànkoo soo ca bëggee doxal sa bopp nag yow la yàlla jublu woon ci ne yaa ca nar a sànko wa yahdi bihi kathiran da nga ciy topp yonent bi moo tax doo ci sànku mukk waaye boo ci toppee say xalaat sawara ngay teere ji ñaan luñ ko kenn yàlla ñu ci yàlla musal julli gi nag comme yeneen julli yépp ni muy tàmbalee rek noonu la ko tàmbalee mooy suñ julli yi allahu akbar ak itam mi ngi ko tàmbalee ci yëkkati ay loxoom ba mu tolloo ak ay noppam ñaar yooyu nag ñun jëlewuñ ko ci téereb yàlla bi te amul ci téereb yàlla bi loolu mooy lu jëkk li yëkkati loxo ba ci ay nopp amul ci téereb yàlla bi booy julli tàmbalee julli gi allahu akbar amul ci téereb yàlla bi booy yëkkati say loxo mu tolloog say nopp loolu itam amul ci téereb yàlla bi ñaar yi mu def yépp benn amul ci téere yàlla bi yàlla amul fenn fu mu waxee ne booy julli na nga wax allahu akbar booy julli waxul fenn booy julli na nga ko tàmbalee allahu akbar waxul fenn booy wax allahu akbar na nga yëkkati say loxo amut fenn ci benn téere ci benn aaya ci benn saar ci benn dogitu aaya benn baat buy tekki loolu ci alxuraan amut première ay kàcce ngi noonu mu ne yàllaa ko jàngale xanaa jàngale ko jaaree ko ci yonent bi waaye boo jubloo ci téere bi de moom da ngay fen moom lii nag moom mooy ak julleem gi nga xam ne julli na ko ba mu jeex tàkk ñun tey dañoo yem rek tey ci taxawaay bi ba ñu dajee ca télé ba nag ñuy wax ci julli ma tàmbali ne ko julli gi nga julli yow amul ci téere bi julli gi nga julli yow def ko ci internet loolu amul ci téere bi yàlla bi ba mu jeex tàmbali ne ko yëkkati gi nga njëkk yëkkati sa loxo pour wax allahu akbar loolu ci boppam amul ci téere bi ci saasi ci ñàkk lay mu ne ma loolu bàyyi naa ko bu yàgg ba mu ko bàyyee nag ba léegi waxul lan lay def ak lu tax mu bàyyi ko bi ñu génnee foofu la ma sama benn xarit woo ne ma waa ji day fente ba wut dara
maanaam loolu nga wax da ca amul tontu bu ne laa bàyyi naa ko xam nga fa la wax jay jeexee kon yëkkati say loxo pour kàbbar loolu amul ci téere bi loolu sax même ci fiq du farata yëkkati gi am na ñoo xam ne danañ julli ba julli gi jeex du ñu yëkkati seen loxo man dem naa ba saltanatu Oman ñoo xam ne ñooñu ña fa nekk ay ibaadiya lañ leen di wax ibaadiya ñoom ci seen madhab bu dañuy yor loxo comme waa madhab Malik seen julli waaye nag bu ñuy julli du ñu yëkkati seen loxo du ñu wax allahu akbar ca kaw déedéet dañuy ni ñu taxawee rek lay wax la imaam di kàbbare allahu akbar kenn du yëkkati benn loxo ma ànd fa ak sama benn xarit ñu dem mu ne ma ah yow ñii yaa ngi ñoo bokk mazhab parce que yéen da ngeen di yor seen loxo ba ne ko ah waaye ñii du yëkkati seen loxo ñoom dañuy yor waaye dañuy yëkkati ci kàbbaru armal ci ngërum Maalik nag kàbbaru armal bokk na ci ngëneel yi du farata du sunna de bokk na ci ngëneel yi raf'ul yadayni inda shuru'i fi takbiratul ihram boo demee ca muqaddimatul izziya waaw yëkkati say loxo ci booy kàbbar loolu ci ngëneel yi la bokk ci madhab bi ba mu tolloog say mbagg loolu ca ngëneel yi la bokk kon loolu amul ci téere bi yàlla bi fu ko yàlla waxee yëkkati say loxo déedéet abadan kon nag yëkkati loxo moo njëkk fi yoole alxuraan moom beneen bi kàbbar te mooy wax allahu akbar loolu tamit amul ci téere yàlla bi amul ci téere bi yàlla bi amul ci téere bi yàlla bi na dellu nag ci téere bi yàlla bi fépp mu xool ndax dana gis baatu kàbbar ndax baat yi am ci alxuraan yépp màggalal yàlla lay wax bokkut ak waxal allahu akbar waxal ñaar yooyu ñaari baat yu bokkul ci alxuraan la ñaari baat yu bokkul benn sens waxal allahu akbar loolu mooy kabbir kabbir googu nag du laaj maf'ul kabbir mooy qul allahu akbar kabbirillaaha nag mooy màggalal yàlla yépp xeeti màggal mi ngi mel ne ñu ne azimillaaha wala sabbihillaaha wala majjidillaaha yépp benn maanaa la buñ la bëggee wax waxal allahu akbar nag kooku dañ daan la kabbir kese du am yàlla du am dara saa yuñ la waxee kabbir mooy waxal allahu akbar day dugg ci xeeti naxt yooyu nga xam ne buñ naan hëllil mooy waxal laa ilaha illa allah moom du naxt googu waaye maanaa moomu la yor nga xam ne kabbir suñ dindee maf'ul bi mooy waxal allahu akbar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jàngale julli daf ne boo taxawee ba nangam fa kabbir waxul allah de fa kabbirillah de fa kabbir mooy boo tollee foofu qul allahu akbar alquran nag amul kabbir kese déedéet day am maf'ul la yàlla di wax ci shahru ramadan alladi unzila fihi alquran daf ne wali tukmilu al iddata wali tukabbirullaha ngeen màggal yàlla du ngeen wax allahu akbar de mën ngaa wax leneen lu na neex ci xeeti màggal yi maanaam wali tukabbirullah ay wali tuazimullaha
wali tusabbihu llaha wali tashkuru llaha faaw day am maf'ul bi day ñëw dégg nga même jigéen ña falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat noonu falamma ra'aynahu akbarnahu bañ gisee yuusufa ñoom jigéen ñi kàbbaruñ de dañ koo réyal dañ ne laa kii daat ko yéem googu la ñuy wax ikbar mooy takbiir itam waxuñu allahu akbar de dañoo réyal yuusuf yaani azamnahu maanaam réyal nañ ko yéem nañ ko faw maf'ul gi day ñëw de waaw tukabbirullah naka noonu loolu la yàlla wax ne waqul alhamdulillahi li Cheikh Mbacke di sukkandiku waqul alhamdulillahi lam yattaxid waladan walam yakun lahu sharikun fihi walam yakun waliyyun min zulli wa kabbirhu waxul wa kabbir kese de wa kabbirhu ay azimhu màggalal yàlla nag kooku day yaatu népp lay demee subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah yooyu yëpp takbirullahi la taazimullahi tamjidullahi bokkut ak baatu kabbir kese mooy waxal allahu akbar waxal baat bi kon nag baatu waxal allahu akbar amul ci alquran moo tax yàlla daf ne lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kadalika saxaraha lakum li tukabbiru llaha ngir ngeen màggal yàlla ngeen sant ko ngeen gërëm ko ndax lii moo leen ko defal fële itam daf ne ko wa rabbaka fa kabbir yaani kabbir rabbaka màggalal sa boroom bokkut ak waxal allahu akbar de bokkuñu dara kabbir kese mooy waxal allahu akbar kabbir kese nag amul ci alxuraan ba ñu jógee ci allahu akbar gi nag baat boobu amul ci téere bi amul fu ko yàlla santaane waxal allahu akbar ci booy door sa julli gi amul ci téere bi lu tax yow bi ngay door waxoo subhanallah yàlla wax na ne sabbih isma rabbika lu tax waxoo subhanallah comme ni waxee kabbir lu tax nga tànn allahu akbar bi pour julli gii lu tax nga tànn ko pour tàmbalima julli gi lu tax tànnoo subhanallah ndax ndigal gay wax subhanallah itam mi ngi ci téere bi sabbih isma rabbika al a'la lu tax kon ba ngay tàmbali waxoo subhanallah la ñuy ibbee julli ndax yàlla moo wax ne sabbih boo ne subhanallah gi yàlla bi muy wax waxal subhanallah waxul ne booy tàmbali julli waaye ba mu ne kàbbar itam waxul même bu doon kàbbar loolu lay firi waxul ne booy tàmbali julli kon yow sa kàbbar gi fu mu jóge comme yow doo laal xadiis doo laal dara lu dul alxuraan moom kàbbaral tàmbalil ko sooy julli da ngaa war a kàbbar loolu amul ci alxuraan sooy julli da ngaa war a kàbbar amul ci alxuraan da ngaa war a yëkkati say loxo amul ci alxuraan boo yëkkatee ba pare loxo yi dafa war a yoorowaat ci suuf amul ci alxuraan mu ñëw nag ci wàllu taxawin maanaam dafa am ñuy xabdu am ñuy sadlu yooyu yëpp nag maanaam ci diine lislaam gi la nekk comme diine lislaam gi nag moom du ci laal dara daawut diine ak boppam gi mu bëgg koo jële ci biir alxuraan dirul ngay jël yëfi jàmbur keriyeel dara lu bees di jàpp ay noppak wala ngay xalangu am loo ci génne ci biir ay aaya yoo xam day firi loolu ak yu mel noonu wala nga keriyee ay dégg-dégg yu bees waaye mënoo fee ñëw la fi newoon nga bëgg koo continuer di ko def ba noppi naan ci alxuraan déedéet loola moom faw nga di ko nettal yonent bi wala nga jàll ci àll ba wuti leneen loo def ndax taxawin muy xabdu wala muy sadlu benn ñëwu ci alxuraan yàlla amut lenn lum ci wax
ne boo leen di julli na ngeen wàccee seeni loxo loolu amul ci alxuraan boo leen di julli na ngeen bank seen loxo loolu amul ci alxuraan ni ñuy def loxo yi amul ci alxuraan booy julli na nga kàbbar amul ci alxuraan booy julli na nga yëkkati sa loxo booy kàbbar amul ci alxuraan booy julli sa loxo yi fii la war a féete amul ci alxuraan moom nag mu bëgg a dégg la gën a jafe nag la gën a jafee dégg nag ci alxuraan nag te mooy xabdul mu bëgg koo dégg ci alxuraan la gën a yomba déggee ci alxuraan te mooy wàcceel sa loxo loola mu dàq ko ndax yàlla daf ne taxaw leen ngeen julli na ngeen jóg julli jóg leen julli jóg leen julli jóg leen jaamu yàlla ñu ne ñu xalaat ne kon buñ jógee tabiatu doomu aadama bu taxawee wala mu taxaw di def dara loxo yi moom day yooru loolu mooy tabia am na ñoo xam ne ci ñi nga xam ne dañuy wàcc seen loxo quumu lillahi qaanitiin dalil la ci ñoom bu jógee ci alxuraan ndax dañ ne buñ la santee ne la jógal julli boo jógee moom jóg moom liñ ci xam loxo yi ci suuf la jëm ñoom sax ñu xaw caa déggee loolu ñeneen ña daan ne leen déedéet ndax qaanitiina mooy jug leen ngeen jaamu yàlla nag dañuy delluwaat ci yonent moo ñu yox forme bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na lii def na laa nangam hadis ya dàqante moom mu bëgg ne nee na waqumu lillahi mooy dug leen tam mais qaanitiina mooy ngeen bank seen loxo ngeen xabdu daal qaanitiina waaw qaanitiina même bu dee firi xabdu kan moo la wax loxo ndeyjoor moom mooy tegu ci kaw loxo càmmoñ lu tax inversé woo ko lu tax nga def ko comme ni ñu koy defee ñun lu tax dëppoo loxo bi qaanitiina itam lu tax loxo bi tegoo ko feneen nga teg ko ci kaw dënn lu tax mënu woon tege ci suuf beneen ba itam mu ne xeetu toroxlu xabdu moo gën a nekk toroxlu sadlu waa gën a nekk moom yàqul dara dangaa waroon wax ne kay sadlu du toroxlu comme qaanitiina mooy ngeen di way toroxlu kon gën a nekk amu ci maana bii bu ko gën a nekk itam comme ñaar yëpp toroxlu la rek kenn mënu ko dajji waaye boo ne woon xabdu mooy toroxlu sadlu du toroxlu su boobaa ñu mën a wax ak yow waaye comme dañoo gënante amul problème yaa am bu gën a nekk toroxlu loolu dàqul dara kon kay ka sadlu nag ma nga ca la yàlla digle te mooy toroxlu waaye yow yaa amul foo taxaw kay kii xabdu am na fu mu taxaw kii sadlu am na fu mu taxaw yow yaa amul foo taxaw yow ndax téere moom yii ngay waxu ci daara amul fenn fu mu ko waxee nag léegi nag sa taalibe yi naan sëñ bi dafa mën a joxe référence nee na ala référence yi anamu référence yi mooy nga wax loo xam ne yàlla waxu ko nga ne yàlla moo jàngale kàbbar amul ci téere bi yàlla moo jàngale xabdu bank say loxo te yow kat boo koy bank da ngay teg ci càmmooñ ndeyjoor bi féete ko kaw loolu fan la nekk ci téere bi amul yow référence yi la say taalibe yi taggee loolu nga gën a manqué ci àdduna ndax référence du junj ab aaya junj tekkiinu aaya loolu mooy référence mu ne taxawaay bi nag boo taxawee ba noppi da ngay gannaaw ba nga waxee allahu akbar ba bank say loxo daati xabdu te yooyu yëpp yàlla jàngale wu ci dara xanaa ci làmmiñu yonentam waaye ci téere bi yàlla bi moom dara ci yooyu nekku ca dara nekku ca ay fenn kese la fi Mbàkke Saaxo di wax dara nekku fa waaw yooyu nga xam ne dara wéru ci nag mu daat cay teg ne boo ca paree da ngay jàng faatiha loolu te amul ci téere bi yàlla même su waxee yonent bi ne ko jox nañ la juróom-ñaar ci ñaar yi ak alxuraan waxu ko booy julli na nga ko ca def juróom-ñaar ba tey jii amaguñ preuve ci juróom-ñaar yi yan juróom-ñaar la loolu wax nañ ko ba léegi nii amul tontu ñaar yi yan ñaar la loolu itam amul tontu
mu ne jaamu yàlla gu ñuy def ñaar gu ñuy def di ko defaat nee na loolu ci kii rek la am ci ñaar yi moom ci kii rek la am maanaam ci nu mu tuddati ci julli rek la am julli rek la ñuy def ñaar yaa koy def ñaar muñ ko ñi ñeent ay ñeent ak ñett ak yooyu la ñuy def ñun julli rek ngay def ñaar yow yàlla waxut ak yow yàlla jullit ñi ak nit ñi lay waxal yow ab dof nga dof weesuwul nit ñépp nga mën leen a défier yow kenn te jàngoo foofu fa la rakkaaju mën a yem léegi nag yàlla diglewul yooyu mu wax yëpp ba ci alxuraan ji muy tari faatiha gim jiita da ngay jàng faatiha kan moo wax boo kàbbaree faatiha nga ciy teg amul même buñ d'accord rek yow ne juróom-ñaar yi mooy faatiha te faatiha ci julli lañ koy defee amul fu yàlla waxee ne ci biir julli gi ci taxawaay lañ ko defee mais kenn du ko defee ci rukkoo amul lan moo tee nga jàpp say oom jàng alxuraan faatiha ak saar lan moo tee boo sujjootee nga jàng faatiha ak saar amul téere bi amul fenn fu mu waxee boo taxawee na nga jàng amul ci téere bi même buñ d'accord ak yow ne faatiha dañ koy def ci ñaari raakaay yi fan ci ñaari raakaay loolu amul ci téere bi buñ d'accord ne maanaam mu am fuñ mën a wàcc ak yow wàcc ba suufee du tax nga am dëgg yow d'accord nañ juróom-ñaari aaya yi mooy faatiha dégg nga faatiha ak saar itam ñoom ñaar ñëpp ci alxuraan ci ay julli lañ leen di jàng te julli ñaari raaka la fan lañ leen di jàngee ci biir julli gi amul ci téere bi loolu amul ci téere bi amul fenn ci téere bi waaw bu fekkee ne d'accord nañ ne ci taxawaay lañ leen di jàng donte loolu amul ci téere bi waaye bu ñu wàccee ba wutal la foofu aw lay lijjanti ko te mëneesu ko lijjanti ñu dem ba ne léegi ci alxuraan ci taxawaay rek lañ koy jàng lan mooy wone ne ci taxawaay bi faatiha bi mooy jiitu dégg nga alxuraan ji topp ci yàlla daf ne jox nañ la faatiha jox nañ la saar waxuñ ne booy julli ji nag saaray jiitu faatiha jiitu aw saar topp ci yàlla waxu ko de te yàlla daf ne alquran al azim waxul lenn ci alquran de sab'an juróom-ñaari aaye te mooy faatiha yi ñuy tari ci ñaari rakkaay naam wal qur'aanal azim wal qur'aan ak alquran ji maanaam booy tari waroo tari lenn ci alquran de amul fu yàlla waxee lenn ci alquran yàlla ba muy wax daf ne faqra'u ma tayassara min alqur'ani wax leen lu leen soob ci alquran waxul gannaaw faatiha de déedéet jàng leen lu leen soob ci boo leen di julli na ngeen wax li leen soob ci alquran li ngeen man ci alquran li yomb ci yéen ci alquran na ngeen ko tari waxul gannaaw faatiha nga tari la yomb ci yow de loolu la mbàkk saa ko wax te loolu du dëgg amul fu yàlla waxee gannaaw faatiha na nga tari lu la neex loolu amul ci téere bi yàlla bi yàlla daf ne booy julli na nga tari ci alquran la nga man ñu ne nag kon boo mënee faatiha kese yam ca loolu julli ga wér na mazahib yi wuute ci loolu waaye faatiha moom mënta ñàkk mooy minimum li nga xam ne ma tayassara min alquran léegi nag la nga cay tegaat nag nu mu tollu baax na kon moom Mbàkke Sakho ci taxawaay bi moom amagu ji amul fenn benn baat benn lenn loo xam ne dëgg la ci kàbbar gi du dëgg yëkkati sa loxo du dëgg dégg nga wàccee waat ko ci suuf du dëgg dégg nga xabdu gi du dëgg ci alxuraan la maa yi mu wax yëpp du dëgg ci alxuraan dégg nga tari saar gi ak faatiha du dëgg jiital faatiha ci kaw saar du dëgg taxawaay bi jeex na ëllëg nag ñu ñëw génn ci rukkoo bi incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah